waa jërëjëf sëñ Cheikh Pape Cheikh Ndiaye jërëjëf mbokk kippaango gi kon tey dinañu jaar ak yéen feneen fan ci lañu fas yéene dugg ak yéen tey mu di waxtaan bu doy waar wu yéeme tamit jëm ci ndundat buñ ne ndundat nag du ñàkk ñu laaj ban ndundat ndax lépp day aju ci biir mu des ñu tàqental diggante njanaaw ak mala yeeg bàyyi may su boobaa daf koy ajo su ko defee tey fi ñu fas yéene dugg ak yéen mu di waxtaan wu xaw a doy waar mu aju ci jëm ci wàllum néegub jigéen ñi ak ya ca aju su ko defee bon mbokk yi dañuy daldi dugg ak yéen ci wuppab tey jii ci waxtaan ci yorinu kër surtout jigéen li nga xam ne fa la bërëm kër di ko jaar ak fa mu war a jaar bërëm këram ak yan wàccaay lañ daan def ci moom fiñ ciy njëkk ak yéen mooy Aïda Samb dafa woy lu am solo ci askan wi ku nekk na nga gëm ne jóginu réew mi jëf la te réew mi nañu xam ne mbaaram cosaan lël kenu la ca judd lu mu rëy rëy te jikko ja war a sell sebeti xewul ci biir mbaar lu dul njëriñ mag yëg ko du ko wàññi te góor ak jigéen ñoo ca yem muy dëgg ju wér dinañu jaar ci wenn pàcc wi mu teg ci ne wareefu maam ci jigéen waame la jigéen ju mu mosal lël ba ubbi la am nga yar te jomu lool xelu mokk pooj kon ndaw li ñu ngi ko daan njëlbenoo ca ba muy tutu tànk moom jigéen bi wala muy góor bi lu jiitu muy dugg ci néegub sëy ci la waajure daan jóg jël matukaay ci moom xale bu jigéen du gudd tànk ndax buñ la waree seet toogal ca kër ga liggéey sa liggéeyu yaay booy maam daan na yare noonu doom daan na ko yar ci bët yar ko ci kàddu yar ko ci junju daan léebu lépp dañ ko daan yare jigéen ndax ëllëg moo ki wujjam ñun nag jafe-jafe biñ njëkk a am mooy léegi baatu wujj lañuy jëfandikoo te mag ña rakk lañ daan jëfandikoo ku ci amaan jabar di wut beneen da nga diw de wutal naa la rakk mbaa topp waaye bi baatu wujj taxaweek tey ci la sëy di doxee nii muy doxee léegi alal ji bari na te du yàgg kàddu yu naqadi mooy faral di am ci biir loolu nag njëlbeen bi moo bëgg a rëcc yàqu nañu ngénte yàq ceet yàq lépp lu fay aada mbaale ci des bariwut gone gu jigéen ci kër ci ñun li ñu xam mooy daawul sori yaayam daan na ko dimbale ci wàllu wu nekk bu yaay ji jàppee fii mu jàpp fee bu ca tolloo ab doxam guddi daan na am fu mu yem daawuñu nangut muy jaxasoo góor lu bari mooy léebu boobu ngeen dégg xale yi daan ko wéy góor ña ca góor ña jigéen ña ca jigéen ña ndax su maam faatu ñëwee dagg boppi góor ñi bàyyi fi bopp jigéen ñi xale yi dañ ko daan foye bu njëkk nan lañ daan yare ndaw li si juddoo ndax olof dafa am ay baat yu bari yoo xam ne ci biir làkk wi ci la ñëwaale mu di ku la jiitu ci xuusum géej ci ay tànkam ngay xool waaye ku la jiitu ci néeg bu lëndamit wax la fan ngay tooge ana lu dal askanu tey ana lu tax mënatuñoo jubbanti sunu njaboot waaye ana lu tax doom royatul ci ay waajuram ndem ñang ca tànk siraatal mustaqim loolu ca nàmp lañuy doore doom daan na judd fi mu war a juddoo ñu for ko
sangu ko xam-xam feeñal na bu wér ne sang ba nga xam ne moom la ñuy njëkk a sang xale bi sax bu desee set ak xet da koy topp bu ñaqee rek nga yëg xetam moo tax mag ñi buñ daan for daan nañ sonn ci sang mu njëkk mi buñ paree raxas seen ween sexal ko ñun léegi fu ñuy njëkk a xalaate xale bi mën ngaa bokk ak nit ki benn néegu ndey nga am doom doon wasin bees amoo meew wala am lenn lo jot ba mënoon nàmpal nga jox ko mu nàmpal ko ñu ngi cay xalaat mu doon dëmm waaye rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ki ko nàmpal rek moo doon liggéeyam ana lan moo tax ñun ñi seenoon dëgg la soo bokkee nit ki ween dootoo ko mën a takk waaye am na koo xam ne bu la nàmpalee yaag doomam mënu leen a séq sëy mu nàmpal la war naa mën a ne su ko defee xam-xam feeñal na ne meew ween tey soo ko daggoon deret mooy génn waaye moo ne ci xale bi bu xëccee meew lay am de te xale bi ndeysaan ngeen baal ma ci baat bi ponkal tiim na ween woowu xëcc ko ba sonn mënul caa génnee meew waaye xoolal xale beeg aw siiñam bu juddoo ñoddi ko rek mu ñëw kon foofu dafa am mboot yu fa suñ borom def meew nag ci la kàttan ne ci la xel ne waaye ci la yërmande nekk boo ko xañee xale bi ñett yi boo ko ci xañ rek bu màggee mu feeñ moo tax loolu la woykatu wolof ba woy mu ne teen mu ci doom suy nàmp da koy teen ndey ja xool mi ci doom suy nàmp da koy teen ndey ja gis na ni ma mel nii la ndey di wax royukaay la ndey ju baax a baax te daan foo royukaay la foog naa noonu la mati caam woyee xale bi waxtu wu ko yaayam uufee mu sex weenam bët yam koy xool ak mais ma muy xëcc kooku yërmande la bi ci digg bi xel la bu mujj bi kàttan doole moo tax su ngeen xoolee nag yi tey bu ñuy nàmp meewum jaake buñ ko naanee seen yaay dinañ dem bàyyi leen ci gétt gi ndax dafa bari doole ndax su ma juumul foog naa falang la dégg naa lu tuuti la woon waaye kum dóor mu daanu biñ ko laajee falang yow ak ni nga toll koo dóor mu daanu mu ne benn yax laa ñu ne loolu ko def mu ne ñaari gone ma jur te dañ maa nàmpal ba ma fer lislaam ne nàmpalal ndaw li ñaari at ñu ne day bëri day tax du am xel yàlla mi leen fi bàyyi ñoom ñi wax baat boobu yàlla moo tëral loolu moo tax mag ñi danga daan gis ku ci dund téeméeri at léegi damay dégg ndaw ñi di ko woy dundal 100 ans sans ordonnance loolu du suñ dund ñun loolu dund mag ña la woon ku ci feebar dee ndax dañ daan wér pelek laa wax xam nga wér pelek dafa am wér kéng dafa am wér pelek lañ daan def loolu nàmp ween da koy def ween it nag nàmp ba mag ñi daan nañu bañ nga def xale bi taatu neen meew mi muy nàmp toq ci aro yi mën na caa jëlee yoom gu kenn dut faj mbaa yow wayjur wu jigéen nga sang sa doom bu góor tëddee njaaxaan dëpp ko sa kaw bu ci awraam fuddoo bu ca doxee yoom du wér loolu yëpp mag ñi dañ ko daan moytuloo jigéen bi waaye daan nañ bëggit xale bi su ko nàmpalee ci weenu ndeyjoor na ko tullante it ci weeru càmmooy bu mu ko di nàmpal benn ween kese ndax day tax mu doon benn nopp ëllëg lu mu dee gëm ko yàlla bu ko yàlla may kàttan mu doon buur mbaa mu yor doole lool loo ko wax mu gëm ko te kilifa du doxee noonu su ko defee waxtu wuñ perewaan ci ndaw li mu xàmmee ko tàmbalee doon jànq woddu sax dañ ko daan jàngal daan na wuteeg li xew léegi nga xam ne xale bu jigéen mun naa tekk sërëm rek yëlëb dugalaat mag ñi dañ la daan jàngal tekki laf bi ci kaw roof ba ca biir ba noppi doog a yëkkati bi teg ci koom mën ngaa wodd ci biir mbooloo te kenn du gis sa cër naka noonu daan nañ ko tere bu demee ba toll ci njànqatu lal ba ay waajuram di tëdd daan nañ ko aaye niki góor sax daawuñ bëgg nga di ci toog te booba jamono tojut comme nii mu tojee it booba mag ñi dañ daan am liiñ ci seen biir néeg yi liiñ nga xam ne buñ fóotutit
fa waajur yee tëdd ak gone ya rido daan na jaar ca diggante ba ndax booba xëy na doole melut ni mu mel. ñenn ñi sax dem barax ci ne boo koy tudd sa ñaari tur duñ laalante lu teewoon ñu jëfandikoo baatub rakk mbaa topp. mag ña daan ngarale yor ñaari jabar te rusa indi menn mbubb ci biit kër. buñ yoree ñetti doom it rusa indi benn yëf ci biit kër dañ daan yemale ci wet gu nekk. mbokk yi kër gu mag àdduna la te kër baayit gétt la ku ne la sa ndey ratt ngay naan. naa ko def te kenn du ko wax nag amul. su ko defee ndaw ñu góor yaa ñu jigéen ñëpp ci barab yooyu lañ daan juddoo liñ daan fekk lañ daan dugal ci seen néegu sëy. ana nan la maam daan waajale ndaw li. xale bi su judduwaan sax dañ ko daan forali bant. suy jàng doxit daan nañ ko dëbbali tànkam. ndeysaan xale ya moromanteeg kaboot ànd ak moom kenn ku ne far bant ndax dañ daan bañ matt gi des àll. yooyu yëpp léegi amatul. daan ko jàngal boot ci gannaaw xëbadu ci wet wàccee ci kanam. xëbadu mooy xale bi soo jëlee ay tànkam mu faree la wet. fëgadu mooy boo ko bootee mbootaay gay bëgg a wàcc nga jàpp say loxo ci gannaaw fëgadu ko mu jóg. loolu yëpp daan nañ ko jàngal ndaw lu jigéen li ndax jigéen kat balaa moo jigéene mbata mu juree. ndax baatub jur dafa am foo xam ne bu fa duggee ci làkk wi day jafe dafay xaw a teggi ne di waaye am na fu mu xaj niki sama jabar jur na dafa xaw a ñaaw ci ki gisu làkk wi waaye mën nga koo dugal ci diw de moo jur diw te dafay ratax ban na. jigéen daan nañ ko aaye suy bale def tànku neen bale ba yàgg mu tëral bale ga fomp ci ay tànkam puus mu génn jigéen ju koy séye ci kër lee nga jóg fa. naka noonu bàyyi ba guddi sa yaram tooy ngay jonjonteeg sa borom kër day yëngalub sëy. sëy bi ab bum ñagas-ñagas bum jaral nga safaanoo ak sa borom kër fi boppam ne nga teg fa say tànk day yëngalub sëy. xuloo guddi day tas kër day tax kër ga amin ba jafe maanaam day tëj borom kër ne ko jigéen ñi moytu. firi bopp guddi dañu ko daan aaye. naka noonu weer ba timis jot te weeri woo yire ya bàyyi mu fanaan ci biti dañu ko daan aaye. naka noonu doomu taal fu ne nga sotti ko ci kër gi dañu ko daan aaye ndax day indi rab ci kër. mbaa teg nen seetu ak ndox benn place day indi jinne ci kër ku koy def leen nga jommi. ndax garab yi dafa am sang te jinne yii nii ñu wax ni bu ci ne daf ko jaaxal muy nen ak seetu ak ndox foo leen dajalee rek dañuy ñëw di ko seetaan. kon yooyu dañ koy moytuloo. was benn place la daan nekkuy togg fekk ko fa bu ko sa kër yaatoo ba fu la neex togg day indi rab ci kër. jigéen daan nañ ko aaye bu demee ba toll ci gis mbaax yooyu ñuy jëfandikoo ñu bañ ko di sànni ci sën yi ndax jinne yi dañ ciy fo te day jeexital ci boppam moo tax métti bopp dafa bëri léegi. nang ko fóot ba mu set nga gas ko suul ko ndax deret jooj lu ne mën na ko cee def. su ko defee nag gannaaw boo xamee ne yooyu yëpp jigéen bi moytu woon na ko mu des ci nag li yàqu ci suñuy aada ba ëpp ci lu muy yëngal suñu néegu sëy. comme ci jigéen lañuy wax nañ wax ci moom te bañ a laal góor ndax émission bi tey ci njëgu jigéen ñi la jëm. bu ko yàlla dimbalewaan ba nit di ko laabaan nan lañ ko daan labate. diggante doomu nijaay doomi bàjjen lu fi yàgg la. yoon may na boo ko bëggee nga seet ko. lu tax ñu koy seetlu ñenn ñi rafetlu nañ ko ne Sénégal la ñenn ñi dàq nañ ko waaye doomu aadama dafa am tabiya maanaam nit ku nekk ak biddiwam
ci li ko yàlla def seet ni mu koy wanee nga gis jigéen bu rafet lool mel ni jinne nga bëgg ko mu bëgg la waaye bala nga doon yaatal rek danga koy seet ba xam éene bi nga am ci moom muy jabar ndax jubu na la lan mooy ay gaafam yépp dañ ko ci daan bàyyi xel ndax yàlla mun na bind nit ki ci biddiwam nekk ci kaw mbaa biddiwam doon ndox mbaa tabiam nekk nangam wuuteeg sa bés comme niki safara ak ndox yooyu ñaar mënuñoo ànd moo xam góor mooy taxaw taxawaayu safara jigéen taxaw taxawaayu ndox waaye du dem see bi mun naa am neex waaye dana dëgër bu fekkoon lu bari mun na koo fay naka noonu ndox ak ngelaw ànd na su ko defee seet bi loolu la lay génneel su safaanoo mi la ndaw si de baax na lool waaye du sa jabar nga jàpp ne waaja day wax nga topp sa bëgg dugg ca bu neexee ñetti weer yi la ca des yëpp ne kekk nga indi jikko te moo ne booba xam-xam feeñalal na la ko kon yow yaa toppoon sa bëgg-bëgg demal nga dem neweti sa kër nijaay diw nga dem fa fekk fa say doomu nijaayu jigéen di kekkantoog ñoom léegoo léeg nga wax léegoo léeg nijaay gis muuñ yëpp daan na am waaye bu nawet ba jeexee ba nga ñibbisi bàyyi ne la léegi nag takk jabar jot na laxasal guru yóbbu sa kër nijaay diw doo ko bañ ndax am na seetlu buñ defoon ci yow démb te boo xasee ba dugg fa nuyoo ka mag ña njortoon nga koy jox ndax dafa am luñ daan bàyyi xel ci loolu ñu labat daa di takk def ngoro booba nag ngorokat bi daf daan am njaatige am ndiigu nga xam ne lu ci bari lu doon ayib ca ndaw sa rek mën naa jaare ca njaatige ba ngorokat bi xam ko ak ñi nga xam ne ñooy ay àndandooram ba su waree yaatu taxaw mën naa am ci anam bu jekk waaye li gën a doy waar ci néegu jigéen ñi mooy bu njëkk ba bu nit tollaan ci war a sëy seet bi daan na dàmb lu mat semaine dàmb mooy dina nekk ci néeg bi lu mat semaine baayam di ko teral ñu koy toggali ay affaire muy lekk waaye du génn bu yegsee ba ci bés ba ci waajaayu muuraay beeg lépp dafa am nu ko mag ñi daan defee ak wëy yu am solo yoo xam ne daan nañ ko ci wëy muy benn ci tëmbee maam yàlla àdduna ngoog ñetti ndabi seet jaam ñaa ko yaale wax na dëgg tëmbee bul jooyoo ñetti ndabi seet jaam ñaa ko yaale eele yaayoo comme niñ koy wéyee ndax kër goo gis karo ya rafet ñu ne jeeg bay sëy ca kër ga xaw naa dee mbaa ñu wéy bànneexu doom ndaye ko war a feet ci moom ma ko sonne woon wax na dëgg yooyu yëpp kat mag ñi daan nañ ko yebee daan wéy di gaaral di karambaasu di liixu ci niral bu fekkee ne kii dem yaa ji ndey njaay la tudd danañ wax ndey njaayoo la gaañ a bañoon nangu nañ te woy yiñ daan gunge seet bi ndax nit ki dafa am ñaari barab yoo xam ne rongañam daf ci war a tuuru waruñ koo ree mu jeex su ko defee nag mu des cax bi nga xam ne moom lañ daan caxal ndaw li njëkk a yàq mooy topp ak ngoonaar indi nañ ko ba ci guddi yàq nañ it niñ ko daan defee ndax daanaka rek tàkkusaan lañ ko doon def olof lu mu làkk wér na ngoonal la wax bu dee ngoonaar it tuddul ci guddil baatu ngoon boobu ngeen ci dégg ci waxtu wala daan am ndaw si ay xaritam ay moromam ñëw ndeysaan di ñeewante ak moom ak a ñaax ay wax ay yépp ay lu nekk moo daan am ci jotaay boobu ak ñeewante gu mat sëkk ñenn ñay jooy léegi sabarkat lañu indi mu teg bu théâtre sumbulu di daw dañ koy seetaan ba pare doog a ñëw kon ñorut dara warut koon a mën a yàq man de fii ma dëkk gis naa fi ngoonaar loo xam ne jamono wiiri boobu bi muy daw dañuy teg ndënd mi dem seetaani ba mu jeex ñu ñëw
teggu ko fecc ko bam jeex tàkk maye ko xaalis ñibbi ana ban jeexital la moo am ci ngoonaar li mbaat biñ làkk ana jeexital bi su ko defee boobu yàqu na ana nan la topp daan doxe ndax daaw romb na ñoo ngi ci ren te wërsëgu déwén yàlla du ko indi ren yàlla du def lu jotut waaye du romb lu jot rek lay def su ko defee seet balaam doon dem kilifa yi dañuy daje yeb ko yeb nag foo ko dégg boro ki war a dem balaa dem lañ ko koy defal bu yeggee moom day yebbi lan lay yebbi li ëpp ci ceeti léegi borom ay bagage lay yebbi ndax yebatuñ ko ci xam-xam yebatuñ ko ci xel yebatuñ ko ci doxalin bu yeggee waaye dañ koy yeb ay bagage niki paan bool kuddoog ñoom seen yooyu lañ koy yebee bu demee it loolu lay yebbi jox njëkkee lii jox goro yee lii jox goro yi na faax toog te yëpp ay kàddu la daan doon yoo xam ne lu sëy bi métti ñoom aji dencante yooyu ak goro yi seen xel daan na ci daw loolu dafa tumuranke léegi ci sëyu tey mbokk yi lan mooy sëyub jigéen ni ko olof léebee rek ndax bu fekkee ne muuraay ga ñuy muur ndaw sa la ca ëpp day ñuul la ca tuuti mooy weex ñu lay xamal ne ñoo jur de waaye xamuñ léppam am na luñ xamut ci moom loolu ay cax la ci biir sëy bi wommat ko jox la mooy matut kon ki mat bañ jox la ki matul mottali ko war na est-ce que looloo am léegi mu des bulu fele béy wi nga xam ne ndaw si waxtu woo xamee ne jëkkëram fekk na ko ndeysaan ak kontaante béy wañ daan rey ak ci ban anam lañ ko daan rendi ak ci ban façon fees lañ ko daan fees lan lañ ci daan génne lan moo waral ñu ko daan jël di ko jox ay moromam lan moo tax ñu koy nattal dugub loxo bu la fele muy sotti yooyu ay cax la ci seet moog ñetti ndab yi su ko defee mag ñaa ko daan taxawu ndeysaan takkal ko lañ koy takkal bu ko jëkkëram fekkee ñu laabaan bësal ko ab yaramam wéyal ko cosaani maamam ndax dafa am caq boo xam ne ca bu njëkk ba daf daan wër famille bi daan jógee ci juróom-ñaareelu maam képp ku ñuy muur ci néeg bi ñu takkal la ko ak i wax caq bii de ca sa maam diw la jógee doom ñu jox ko sa maam diw moo jur waliwu nangam moo jur xaafisu alquran nangam mu jógee ca moom ñu jox ko sa maam diw mu jógee ca moom ñu jox ko sa yaay diw caq boobu de doom moom lañ lay solal tey yal na jaar fa mu daan jaar ndax ku sa yaay tuur sa ñeex nga mëq sa cere su ko defee ndaw li sànni xelam kër ga ndeyam ware daan bàyyi xel na caq boobu warta dagge ci moom mbaa mu yóbbu wëy wu dëng mu xam ne gàll nañ ko lu diis mënul koo ñàkk a jooy ndax ful askan la war a sigil waaye mën naa gàcceel ful askanam moo tax bu ko jëkkëraam fekkaan rek bàjjanee bég waaye daan na doon tiitaange ci moom ndax caq bi woyof na ci bët waaye dafa dis gann ci xeet wi bu ngeen seetaanee théâtre Le 13 ndeysaan alima solol nañ ko boole kook sar xolle ya bàjjan ji doon def foofu cosaan bi dafa jar di bàyyi xel di delloosi niki ni yaay daan def ak doom bu jigéen mbaa benn doom bu góor kuy laal ma demba sabar ya ca ndaayaan des koy raay ndaat saay kuy laal sama doom jee ayoo béye béyo salaam jooyu wéeto
sama doom sama soppe dunda mata jooyoo moom laay jooy doom dundal soo dundee ba mu yàggee feral saay rongañ doom waajur du fo ku leen di teral jàll àdduna ak laaxira kuy teral waajuram sa pey ca rabe noonu la ko meer bi woyee bul beew bul jàmb àq njureel dafa metti te day gaañ doom ju bon bul féew maa demba soo bëggee bi jaawee su ko defee yow mi nga xam ne yow lañu muural soxna soosu gannaaw bi waajur yi noppee ci moom bam ñëw ca kër xam-xam feeñal na bu bari ne waxtu ceet gi ruusee ndab yooyu nga xam ne lañ doon togge nga xam ne bi ndaw si di jël njël ci la togg na nga wut ndoxum dex nga raxasee ko ndab yooyu li ñuy wax fay moom ndaw si du ci jaar te yow mi baram kër gi dana woyof ci yow dinga ko yor ci anam yu neex yàlla te dépasse du fa jafe ci ban fànn lañ koy tegee ci kër gi ba li xew léegi du am loolu nag dañ koy leb ba dellusiwaat fi ndax néegu jigéen ñi xaajaluñ ko mun na suñu dellusee wëyaat ci bu leen neexee su leen neexee ñu jaaraat ci meneen ndundat ba dellusiwaat mottali ko ki doon def waxtaan wi seen doom seen xarit Mohamed Diop ñuy faral def nag balaañ fay génn di lijjanti lenn ci baati wolof ak jamonoog fi mu toll lenn ci wëykat yi mën a wëy benn ci Ndour dafa am wëyu am solo woo xam ne daf ko wëy te dox na bañ yegg ci jamonoom mu di lees waxul dafa wax ne bu la yàlla joxee xel da nga war di xalaat bañ di def lu ñëw rekk nga gëm ko wax dafa neex waaye dégg ko raw gis dafa war a leer dégg-dégg war a xóot jàngal la ca biir bul di def lu ñëw rekk nga gëm ko kon bul def lépp loo jàng ci nga koy daldi gëm walla lépp lu ne toq ci sa nopp rekk nga daldi koy gëm jàngal la ca gannaaw kon woy woowu bi mu koy woy jamono toll fi fu mu ne da ngay gis loo xam nit da koy gis ci internet bi tab rek mbaa TikTok rek gëm ko xalaatut ñu def ko montage xalaatut ndax dañoo sàcc staamu jàmbur staam ko ndem gis na ko rek wér na mu teg ci ne bu la yàlla joxee xel da nga war di xalaat bañ di def lu ñëw rek nga gëm ko bul ne xaas te doo gis bul ne xóot te doo dégg kon woy woo bi koy Ndour di woy jamono jii ñoo ko moomoon waroon nañoo mën a yee ci lu bari nag waaye dafa mel ni zéro la woy wi taxaw ndax waroon na luñ gis ci mbind tey ci luñ dégg ci wax joo waxut tey ci te bañ a wéral kon ñu ngi koy sant di ko ñaanal fanu gudd ànd ak wér nit la koo xam ne dundam njëriñ la ndax li muy def lépp ci salaam la yàlla nañu ko yàlla fayal jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum mbokki kippaangi mbokki njëmeer gi Cheikh Anne kaw bi moo del di leen nuyu di leen siyaare lu bare di jaajëfal sëriñ Ahmed Diop bu baax a baax ci wëppaam wi mu doon def di ko ñaanal jàmm ak xeewal di ko ñaanal bokk yépp rek di wax ni suñu Ahmed daal ndéggat yi dafa gàtt ba ëpp xam naa bu doon mat 10 minutes dana baax wala mu jege waxtaan yu mel nii moom bu ndéggat yi gàttee maanaam du gën ni mu war a gëni daal waaye ndéggat yi dafa waroon di maanaam gën gaa tuuti dafa waroon a mat juróom-ñaari minutes wala fukki minutes waaye am na solo nag waaye gàttaay bi daal moom lañ ciy jooy waaye jooyuñ ci leneen ñu ngi jaajëfal ñëpp di leen siyaare di leen ñaanal guddi jàmm. aleykum salaam sëñ Cheikh Mbër Fall sama bëkk néeg bi maa ngi lay siyaare bu baax
yaa Aïcha maa ngi lay ziar bu baax di ziar mboolem ku ne ci kippaango gi waa incha allah dinañ indi ñaareelu xaaj bi dina indi gaaf bu fekkee dafa nekk ci jigéen bi xëy na du ñàkk kippaango bi ay jigéen a ngi ci moo tax day am yu bari duñ ko ci ñimee wax nag waaye suñu wéroon ne góor yi neen lañ doon nañ ci leeral jigéen ay gaafam waaye doon nañ ci indi li tojtalee nag xanaa ñi lootaabi kippaango gi rek ñu xamal ñu lool bu fekkee ne jigéen ñaa ngi ci nag duñ nangoo sumbaar mi moom duñ wax lépp xanaa ku ci am soxlay laaj ko ñu wax ko waaye du tee na dinañ ci indi yenn yi suñu dellu si waatee bulu fele boobu béy bi suñ ko rendee yan cër lañ ko daan def ñan lañ ko daan jox yooyu yëpp dinañ ci ñëw